ginnaaw waxtaan wu yaatu woo xam ne daat na koy séq ak site internet bi di baolinfo.net Serigne Djily Mbacké di coordonnateuru parti bi di APR fii ci Daaru Musti daat nay ñëw ci lu yaatu ci diggante Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ak njiitu réew mi di président Macky Sall def ci ay révélation ak ay confidence moom responsable politique bi daat nay wax ne kero bi mu na toq ci noppi njiitu réew mi ne xalif général des mourides dafa soxla titre foncier ci Mbacké ak ci Diourbel njiitu réew mi da ko defal ci ni mu gën a rafetee loolee sax moo tax Serigne Djily Mbacké jàpp ne diggante xalif général des mourides ak njiitu réew mi di président Macky Sall diggante la boo xam ne pour rafet la te taalibe yi war nañ see bàyyi xel bu baax a baax ci biir waxtaan wi yëkkati na ay kàddu ci taxawaayu Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xam ne moom lañ dénk lépp loo xam ne jëm na ci wàllum wér-gi-yaram gi ci Sénégal ak taxawaay bi nga xam ne maire Yoff amee na ko ci woppi coronavirus moom coordonnateuru APR bi fii ci Daaru Musti daan nay wax ci lu jëm ci ñetteelu mandat bi jàpp ne Benno Bokk Yaakaar ay parti ñoo ko ëmb parti yooyu yépp nag ay kilifa ñoo fa nekk bu ñu demee ba 2024 danañu waxtaan xool kan mooy nekk seen candidat wàllum kan mooy bokk ci élection 2024 ak kan moo sudut bokk egg gu ñu fa jamono joojee nag bis bu ñu demee ba yegg fa conseil constitutionnel dina wax kan mooy dem élection ak kan moo du dem ndax moom la Sénégalais yépp jox boobu la sañ-saña Serigne Djily Mbacké. président Macky Sall dafa taxaw ci mbas mi commencé ba léegi ku ne gis na taxawaayam te it si Mountakha mi ngay wax ku ne xam na ne mbas mi amee ñetti cas mu njëkk a yëkkati alalam ngi Sëñ Tuubaa dugg ci te it magal gi ñu génn rek firnde la ci wala ndigal li nga xam ne sëñ bi jox woon na ko taal bi yëpp dañ ko respecté ba jàpp naa ne médecins yi nga xam ne ñoo yor feebar bi dégg nga li ñuy wax sëñ bu njëkk bi ba mu jàll ba léegi xel dal na ci bu baax a baax loolu nag ku ne xam ne taxawaay sëñ bi la ak njàppaleel président Macky Sall te incha allah bi xel da ci gën a dal parce que ñaar ñu ko seq dañ ñaar ñoo xam ne ñoom ñoo ñëpp Sénégal moo la ñor duñ def lenn loo askan wi wala lenn luy gaañ askan bi dañ moo tax koo xam-xam yërmandeem xam ne lépp muy def suba ba ngoon pour dimbali jaam yàlla moo tax président Macky Sall amul guddi amul bëccëg amul benn heure boo xam ne foo ko fekk mi ngi xool naka lay def ba Sénégal yi nekk ci condition yu baax naka lay def ba Sénégal avancé naka lay def ba Sénégal fu ko fekk mu yóbbu fu ko raw moom lu mu def rek xeeb na ko kon jàpp naa ne ñaari ñooñu ñaari ñoo xam ne ñoo bokk foofu gis-gis bokk foofu bëgg-bëgg benn lañ ku ne xam naa ne dégg nga ci màggal gi bi def appel li ko sëñ bi sant gërëm ko te dama jàpp ne cant ko ak ngërëm googu su mu taxaa mooy xel saale murit wax rek la man pour sant gërëm mais jëf bi firnde gi ñun taalibe bi ñoo ko war a def xool la président Macky Sall bëgg ak fa mu jëm comme sëñ moom li mu koy sant ci liggéey Sëñ Tuubaa bi mu ngi def noonu da nga ko war a defee ko ñun taalibe bi ñoo ko war a fayal Macky Sall fay gi nag du lenn lu may xool président Macky Sall li mu nekk ñu jàppale ko ci lu mu soxla ñu taxaw ci te lu mu soxla lépp ñu jëm réew mi kanam sa mu taxaa àgg na foo xam ne fi nekk nii képp mu xool rek ba sant gërëm la rek def nga loo xam ne tey jii yéeg na ko kaw na ñor kon nag jàpp naa ne su santee Macky Sall gërëm ko ñun ñi xam ñooy murid ñun taalibe yi kàddam googu ñoo ko war a firndeel te dëggal ko ba Macky Sall mi nga xam ne que si sant bi mu sant taalibe yi ànd nañ ci ba firndeel ko day lu rëy rëy jamono colonial ba léegi titre foncier yooyu jamono colonial ba léegi xale bu toog rek yaa ngi ci daw di ci topp ngir bëgg ko am kon ku ne xam na ne titre foncier yi dul ndaw mbir mu rëy la mu président Macky Sall def foofu dafa ko si Mountakha dafa ko yoon murid waaye titre foncier si Mountakha moom Sëñ Tuubaa moo ko moom Macky Sall foofu Sëñ Tuubaa la defal ndax ku ne xam na ne Diourbel ñaari at la sëñ bi def lu sëñ bi liggéey lépp am ak mbàkk gi xam ne fa la gën a àdduna kon su ko si Mountakha ñëwee wax ko na ko ñaari ko laa bëgg am titre foncier bi même pas 24 heures président Macky Sall defal ko yónnee ko loolu mbir mu rëy la waaye loolu lépp rek day firnde ne li mu wax rek si Mountakha day bàyyam di sëriñam di léppam moom coordonnateuru APR bi fii ci Daaru Muxti daat nay jaajëfal bu baax a baax maire Yoff di Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xam ne mooy ministre bi ñu dénk wàllum wér-gi-yaram gi fii ci Sénégal. waaw kooku naa ci mën a wax tuuti parce que dañu koo xam ne wax dëgg fa yàlla dañ koo fal pour mu taxu Sénégal yi Abdoulaye Diouf Sarr waaye Macky Sall mi ngi tànn jungul na président Macky Sall képp mu xool ba tànn la ba teg la ministre de la santé xam na ne mën nga ko te moom corona bi rek dafay firndeel ne liñ ko doon wax lépp sas mën na ko li gën a ci liggéey boo xam ne wax dëgg yàlla ñëpp na xawee seen jot ndax mbas ba mu ñëwee ba léegi mosoo dégg fu mu waxee ba trapé mosoo dégg fu ñu ne waa ministre de la santé ñoo def lu def laa lépp ci yoon la ko teg leeral lépp def ci jotam amul guddi amul bëccëg amul suba amul kooku Sénégal yëpp ñoo ko war a delloo njukkal sant ko gërëm ko buy xëy ak buy gont ak léppam président Macky Sall la ko defal mu amul compte boppam compte président la ci moom ci lay versé kon El Hadj Diouf Sarr ñu ngi koy remercier bu baax ci taxawaayam da xam ne gën a góorgóorlu te xam ne président moom du juum ndax ku ne xam na ne am na expérience xam ne réew mi amul mosoo ku fee commencé ba léegi dégg ko benn hôpital bu geraw wala kenn ku taxaw ne war ma am lii awma ko loolu moom da yàlla santé ku ne xam na ne ña fi daan nekk ay problème la am waaye bi ñu ñëwee ba léegi moom da ko seere
taxaw ci bu baax. moom Serigne Djily Mbacké di coordonnateur APR fii ci Darou Mouhty wax na ci ñetteelu mandat bi nga xam ne jamono ji ñi si yëkkati seeni kàddu daat nay bëri loola. waaw loolu dinaa ci mën a tontu ndax xam nga dañoo bokk ci benn parti bu ñuy wax APR. parti boobu dem ba jur benn coalition bi ndax coalition Benno Bokk Yaakaar. coalition boobu élection yu ñu dëgmal bi ñu mujj rek mooy élection yi jàll 2018 yi jàll. ku ne xam na ne parti bi dañoo toog dajee waxtaan ñoom président Macky Sall mooy candidat bi ñu dem Diamniadio ci investissement yi topp ko foofu ñëpp xam ne mooy suñu candidat ñu dem élection suñu borom dogal mu gagné premier tour. élection locale jàpp naa ne moo nekk suñu kanam parti bi dana dajewaat toog waxtaan ka commune bu ne ñu xool ku ñu jàpp bu fi tegee mu jàll ñoo ko fi teg suñu yàlla may ndam ci élection locale yi ñu dëgmal élection législative yi assemblée bu ñu yeggee tamit coalition bi doon toogal waxtaan xool ku ñu jàppale bu leen tabb ci liste bi doon jàll ñu topp leen bu ngay assemblée lu jeex 2024 bu ñu yeggee tamit en tant que parti dañ toog en tant que coalition dañ toog waxtaan xool bu xam ne kii mooy suñu candidat ñu ñoo ko jiital su boobaa nag suñ ko jiitalee nag comme noonu rek mais fi nekk nii nag li ñu dëgmal mooy élection locale lañu dëgmal bu jàllee ñu dëgmal assemblée su jàllee ñu dëgmal 2024 lu mën a xew moom Benno Bokk Yaakaar du am candidat. candidat bi Macky Sall lay doon. déggoo ma de xam nga candidat bi du mën maa ko may di jënd Macky Sall wala Macky Sall ay nit la ñoo xam ne le président Macky Sall àndal ñoo xam ne ay nit ñoo ay kilifa lañ ay nekk ay chef de parti nekk borom xam-xam kenn ñoom ñëpp kenn ku ñu jox sa morom cër président Macky Sall mi nga xam ne président sax ñu nekk président dañ leen respecté lépp mu def dañ toog waxtaan bu ñu yeggee nag bu toogee ba waxtaan ak ñoom ñun parti lañ yor parti lañ am nga droit wax diw mooy sama candidat. léegi est-ce que jàpp na nga ne candidat boobu candidature am boobu war naa jàll. loolu du man maa ko di ci ne du yow dafa am kuréel goo xam ne Sénégal yi lañ fi nekkal nekkul lu mag sax nekkul suñu kenn ñooñu ko war a ko dem du man maa ko di ci ne ñoom ñoo ko di ci ne Sénégal lañ fi nekkal ñoom lu war a jàll xam nañ ko ñoom ko na xam. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey Baolinfo.net le portail du